ma juumul samay kàddu tey jii moom Madiambal Diagne génn yor na ay documents yu leer yu am ay preuve ne Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté moom la ñu daal di jox marché d'armement bi. Abdou Khadre. oui. 21 octobre 2025. oui. 20h12. oui. Dan ma envoyé benn document duppee ko liaison dangereuse PDF 3 pages 3,2 mots. liaison dangereuse. PDF. déglu bu baax 3 pages 3,2 mots. d'accord 2 mots. PDF mooy document bi Madiambal Diagne di wër di wax parce que ci document bi loolu nga fay gis ay trucs d'armement mais Abdou Khadre. ki ma ko envoyé sama qualité de soxna Ndak journaliste. mu ni. ma wan la xaar ma envoyé la ma ni la Abdou Khadre. document bi kay liaison dangereuse la tudd 3 pages 3,2 mots PDF. ñi ngi ma ko envoyé le 21 octobre 2025 20h12. ki ma ko envoyé moom. mi ngi ma ko envoyé ci sama qualité peut-être journaliste mu jàpp ni war naa cee mën a àddu wala mën naa gëstu document bi et tout ça. Abdou Khadre bi ma liiree document bi ba pare. damaa jël jëmmi document bi tege ko nele xam nga lu tax ma jël jëmmi document bi tege ko nele. dama ne dama see am ay pincettes bii document ma liir gëmuma ko bii document ma liir man doyuma qui parle léegi Madiambal Diagne document boobu parce que document bii la mooy bi nu wanee genre truc kii banquière yeeg indi ci ay tour ay transaction ak yeneen ba ma gisee Madiambal Diagne brandir que laa ne man j'avais vraiment raison ki ma ko envoyé xamul li xew peut-être xëy na ñoom mën nañ leen manipuler. mën nañ jaar ci ñoom pour liggéey yenn yi man samay principe Abdou Khadre en tant que journaliste donte xale laa mayuma yenn yi. du ma toog ci plateau naan leen waaw diw jox nañ ko diw ak xaalis bi déedéet ku ma wax ni ma jëluñu document bi defar ko ba mu jekk. créer ko toute pièce ñëw jox ma man après man ma nekk di relayer information boo xamante ni budul dëgg. lu ma mënta vérifier ci kaw suuf du ma ko mën a wax. Abdou lu ma mënta vérifier sama bopp man Mbàkke du ma toog ci plateau di ko wax. d'accord mën ñëw nag ci Madiambal Diagne. parce que wax ji yëpp moom la. d'accord Abdou Madiambal pour yow bu amoon dara bu amoon lu toll ni tarfatal ay nit ci Ousmane Sonko nga ni du ko génne. mais Madiambal am na ay documents. non xaaral ma ñëw rek Abdou sax ko tudd général Birame Diop. yow Abdou Khadre. Abdou Madiambal Diagne laa la wax. bu amoon lu toll ni tarfatal ay nit ci Ousmane Sonko. génne na ko bu yàgg loolu bis bu ne moo ko saa yu génnee ni li mu yor man ni leen li mu yor bu yoroon joxe na ko. d'accord day mel ni yow nga may menacer naan ma soxna Ndaak li ma la xamal boo ma xamalee da ngay wax. ndax ci penc mi la ñu nekk. mais xoolal du benn secret que ni Madiambal il n'a jamais supporté Ousmane Sonko en tant que politicien. Madiambal Diagne xëy na ay rabam musul jublu Ousmane Sonko ci homme politique. Madiambal Diagne musta bëgg Ousmane Sonko en tant que homme politique. au contraire Madiambal à chaque fois lu muy def mooy. day xool nu muy gàkkalee deru Ousmane Sonko. Ousmane ba mu fi defee livre solution Abdou Khadre invité wu ko xam nga. dafa invité ñenn ci ay journalistes. jour boobu dem leen ngeen fàttaliku texte ya Madiambal doon bind. loolu doyul affaire Adji Sarr Ousmane Sonko kan moo fi dem di ci wax chaque lundi nga bind chaque lundi ak jeudi nga bind ba mu jaral la nga bind si livre. jël kanamu Ousmane Sonko ni ca fàng jàng. léegi yow loo desee la te Ousmane Sonko. tu l'as mis à nu ñu baal ma sax ci ni ma ko waxee. kooku bu la yore boo yoroon ci Ousmane Sonko dara di nga ko nekk du ko wax. Madiambal n'a jamais été comme ça Madiambal musuma koo xam ci ay menaces man ci ay agir di acte di poser ay acte laa ko xam. képp kuy sénégalais wax leen da ngeen mës a dégg Madiambal Diagne di menacer musul am Madiambal kay day ñëw di bind rek di def day ñëw di envoyer ay trucs mais bu hôtel kii. ay waay hôtel bu mag bi. Azalaï. hôtel Azalaï. dafa génne facture. d'accord Madiambal yemul ci génne facture Abdou Khadre. commencé évoquer ay tur ba tax waa Azalaï génn non King Fat Place la autant pour moi. ba waa King Fat génn tontu ko. fii laa koy wax jusqu'à preuve du contraire. Abdou Khadre ma ni la Madiambal Diagne bu amoon lu toll nit bën puso ci Ousmane Sonko loolu tas na bu yàgg amul dara. yorewul dara.
dafa nekk di nappe. yow mi may woo damaa nekk en direct yow mi may woo damaa nekk en direct. Madiambal actuellement. dafa sol casquette politicien bu mu nëbbatut. d'accord. fan la bokkoon ci élection yi nga xamante ni moom moo di. élection non élection législative yi ni génn. nouvelle responsabilité Madiambal Diagne candidat la woon. liste bii di nouvelle responsabilité. moom la bokkoon. léegi nag yow nan nga bëggee nekk candidat. nga ni journaliste nga. nga ni yow candidat nga ci élection législative. fan nga bokk nga ni Amadou Ba ngay soutenir. nouvelle responsabilité. donc ça veut dire que kon yow foofu rek moom mi di Ousmane Sonko sa wujju la ci politique. parce que li bar bi bëgg la bët bi bëgg. Ousmane Sonko ñëwaat ci élection yooyu am 130 députés Madiambal Diagne il a parlé de quoi lan la évoqué Abdou Khadre mu ni sénégalais yi dañuy ñun dañoo nekk ci émotionnel et cetera léegi Abdou. pour te dire actuellement ban jeu la Madiambal Diagne nekk du jouer nekkatul ci manipulation mais dafa nekk ci victimiser wu pour qu'on puisse parler d'asile politique dafa bëgg ñu ni état déglul fii du gouvernement de dafa bëgg ñu ni état wu Sénégal danoo nekk di acharné wu sur sa personne dafa bëgg ñu ni moom Madiambal dafa nekk di sonal Ousmane Sonko est-ce que xam nga moo tax orientation bi nga gis ñenn ci ay chroniqueurs. ñenn ci ay journalistes. ñenn ci ay influenceurs sur les réseaux xam nga lu ñuy wax. dañ naan acharnement la ñuy def ci moom léegi yaa ngi fi gis sax ñu commencé di làkki tubaab ci plateau. kan la ñuy waxal. moi quand je m'adresse pour l'opinion internationale. voilà. donc li mën na jàpp ni Madiambal ruse la nekk nii pour politiser merci beaucoup son dossier et pouvoir rester en France pour son extradition. Toi tu as tout compris. Abdou, moi quand je parle aux Sénégalais, je n'ai pas besoin de parler la langue de Molière. Parce que dafa am lu ñuy duppee communication de rapprochement. kan laay waxal. man bawal bi laay waxal ñambur bi laay waxal saalum bi laay waxal waalo bi laay waxal lu tax may làkki tubaab. ñoom ñi may wax wolof bi may wax dégg nañ ko. léegi aujourd'hui ci ay plateau de télévision nga gis ku ci jël 15 minutes. nee na yooyu ci kaawu Madiambal la ciy wax nee na français lay wax ça c'est pour faire quoi. pour après ñu dajale ay vidéo xam nga noonu la ñuy defee mbir yi ay dossiers la ñuy fabriquer. dajale ay dossiers def ay trucs daal di koy jël ñu ni wey il faut mu am benn asile politique parce que réewam amu fa jàmm dañ koo sonal nous on se rappelle. des cas similaires. vécus par des Africains. léegi est-ce que tamit tey. suñu way politiciens yi surtout ñu nekk ci gouvernement bi dañuy tomber ci boobu piège. Abdou duñ ci tomber. est-ce que xam nga ñàkk cee tomber ak xam conscient des enjeux de l'heure moo tax gisoo benn yoon ku takkee ci gouvernement bi muy ministre wala muy directeur bu génn di tontu Madiambal. booba léegi Madiambal mi ngi leen di cokkaas mi ngi tooñ mi ngi tudd ay tuux lu ne mi ngi ciy dugg mais yow est-ce que da nga dégg ñoom ñu tontu ko. parce que ñoom déjà préparé nañ seen arsenal judiciaire muy nguur gi beneen bi mooy xam nañ yan communication la ñuy utiliser. xam nañ ni lu ndaw lu ñu def Madiambal mën na am ndam seen kaw. parce que li muy dem prouver ko fu nekk li muy dem yóbbu fu nekk mooy les preuves sont là dégg nga mu naan ay sama jabar la ñu sama njaboot gi ñu jàpp di ko toroxal. Abdou ban njaboot lay wax. Abdou Khadre Madiambal est-ce que moom ñaari doom rek la am Madiambal Abdou Khadre lan moo tax bi nu ko jàpp ñu jàppale soxnaam ak ñaari doomam. mais rapport la benn corps des contrôles rapport duppee ko CENTIF. rapport bi tudd ko tudd soxnaam tudd doomam. léegi yow rapport bu la tuddee tudd sa soxna tudd sa doom Abdou Khadre du ni rapport tudd na la. léegi lan mooy problème bi. le problème c'est que Madiambal il cherche coûte que coûte Abdou toog France. moom kaso lan la waxoon je pars wuti pour venir faire face à mes responsabilités ñu toog dégg ñu ni wuti ji na ay avocat renforcer waat na li nga xamante ni moom moo di pôle avocat wam yi. waaye léegi Abdou Khadre loolu buñ ko déggee ñu toog boobu ba léegi di la dégg yow ñëwoo Abdou ba ñu ni jàpp nañ la ñu jàpp la doyut léegi yow nga nekk sous contrôle judiciaire. ce dossier nekk en cours ñu lay parce que loolu ay avocat ñoo la koy conseil bu dee da nga am yow ab benn caay-caay teg ci say avocat di la xelal yu ni mel da nga ciy gën a sawar da ngay mel ni ab acteur buy jouer film su la deewee ni la non dossier bi pour nga génn ci faaw nga ni dañ lay attaquer. faaw nga politiser ko. faaw léegi nag. est-ce que xam nga Madiambal amul woon fitu génn ci télé yi di wax. amul woon fitu génn ci rajo di wax
parce que moment boobu noonu xamul woon ban orientation lay jël ndax li mu doon def ci jëmmam da ko commencé woon di ko perdre dafa commencé woon di perdre ci propre stratégie yu mu doon teg léegi gis na ni première étape bi jàll na arrêté nañ ko nee nañ ko yaa ngi sous contrôle judiciaire danañ àtte fii ak la 4 Madiambal bu ni d'accord léegi pour ñu jëli jiwaat yeneen élément damay commencé def ay sorties médiatiques lu tax demul France 24 France la nekk lu tax demul France 24 def sortie lu tax demul def TV5 sortie parce que il paraît que dina dem TV5 d'après. waaw mais dama ni nii laa wax nii. xam nga ñoom man ay waxu di ñooñu waxuma ko man dama ne la nii. Abdou Khadre di wut def émission ak Maïmouna Ndour Faye di wut def émission ak ay ñoom Babacar Fall ak ñoom keneen ak keneen waa Sénégal ak yooyu loolu dafa sori yow yaa ngi France. ki lay waa France mën nañ nga faa am émission lu la tey yemoo foofu noonu alors que yow tu es dans le relationnel. yow yaa jiite woon presse France francophone bi. yàgg ngaa lijjantil ay nit ay interview ak i entretien Madiambal Diagne lépp lu mu def dafa nekk di ko calculer maintenant nag pataaral gii ko nguur gi may moo ko metti. D'accord. li mu bëggoon mooy jokkar leen jokkal maajoor. Madiambal bu bindee tey. lendemain ba nga dégg benn ministre wala ministre sax yi ne dénk wàllum yoon ak yoon. yoonal ak yooyu di ko tontu mais ba nii amul benn réponse bu jógee ci nguur gi bu dem toppi ci noppam. D'accord. loolu gêne la ko créer. léegi mu ni doyul je vais alimenter le débat démb ak barki démb lu ñu doon wax docteur Abdourahmane Diouf. après ñu wax lan le 8 bi. léegi tey on parle de Madiambal parce que lim ci bëggoon mooy concentré wu lépp luy ay wax. ak i waxtaan ci jëmmam jooju nga xam ni soxna Ndaak day ñëw toog war a waxtaane leneen ak leneen war a wax ci 8 mars bi xam nga waa Pastef ñoom Abdou nee na nangu nañ doon ay xar man ñi seen état d'esprit dinaa ci ñëw sax dinaa xaw a tooñ dinaa ci ñëw après xam nga tey ñooñu nga ni yow da nga leen di war a yóbbu foofulee ca stade ba ak yeneen mais déedéet dañu orienté débat bi ci Madiambal Diagne mu ni dama leen di jox info information bi lan la Ndeye Khady Ndiaye kat moom moo yore kiiwu arme moom la ñu jox marché armement. D'accord doyul nga ni déggante naa ak ministre bi ñu dénk wàllum justice. doyatul nga ni Ousmane Sonko dafay bañ ma wax ndax li ma yor yow nee naa la loo xamal Ousmane Sonko bu doon am nga ci loo tee wax nga ko. koo bindal livre kay deseloo ko dara. koo mettre à nu ci say bind. Abdou Khadre le livre de Sonko Adji Sarr. Sonko Adji Sarr nga ni da ngay nettali loo fekkewut. nga ni jot nga am nga ay preuve loolu la fi waxoon sax. ba jour bi muy def li nga xam ne moom moo di cérémonie de dédicace bi. Abdou ñun Madiambal Diagne man jàpp ma ni am na lenn lu muy jox sénégalais yi lu ñu xamul woon. pire li nekk di ka dal et c'est vraiment dommage Abdou Madiambal amoon na fii jamono. su waxee nga jàpp wax ji comme bible wala ab kaamin maanaam nga ni dafa crédible nga ni Madiambal mi ci li mu wax dëgg la tey Madiambal moo génn ni marché armement yi Ndeye Khady Ndiaye moo ko yor Sénégalais naan ko def ko kulun autant pour moi di ko ruube ci réseaux sociaux yi ba da ngay rus Madiambal Diagne déggante na ak le ministre de la justice sénégalais yi le ministre des forces armées le colonel Birame Diop sénégalais yi Abdou Khadre le général Birame Diop autant pour moi sénégalais yi génnaat jël ko di ko def comme kulun maanaam ay waxu Madiambal Abdou sénégalais yi ay foowukaay lañ ko jàppee maanaam kàddu ga moo amatul valeur kàddu ga moo crédible tout kàddu ga amul benn sénégalais lu mu leen di jàngal je suis vraiment désolée et navrée mais émission Madiambal yi sax waroon ngeen bàyyi sénégalais yi gën ko seetaan su ko defee ñoom seen bopp ñu gën a découvriral ay incohérences yi ci am man de déglu naa ba mu def RFM déglu naa bi nga xamante ni moom ak Maïmouna bi ñu tasaare mais Abdou dama ni Madiambal mii moom la ban yenn sénégalais la bëgg a waxal ñun ñi fi nekkoon nag moom en plus il parle de quoi exactement dafa bëgg setal boppam est-ce que day def porte-presse est-ce que day jël combat bi di ko dénkaane non fii lan la jiiñee sa juste su réew ñoo la soxla waaye Abdou Khadre balaa nga naan danoo jël samay doom ak samay jabar kay yow ñëwal rek ñëwal nga wuyu si gis nga mbir mi loolu la mais munoo daw tu es un fugitif sa nguurum sa réew nee nañ yow tu es un fugitif ba abadan activement recherché Abdou Khadre ba abadan daay man
mooy ci ndoddug Madiambal Diagne fugitif da siy des. léegi nag comme moom fugitif la. Abdou ñun sénégalais yi si jëmmam. ñun ñoo am leneen lu ñu tal lu dul déglu ab fugitif boo respecté woon Sénégal. comme ni nga koy waxee. bu doon respecté nga yow charte ndeyu réew mi. bu fekkoon ne respecté nga bu baax a baax Sénégal gi nga bokk muy sa patrie nga xamante ni loo doon moom la. boo déggee ñu ni yow yaay le président des journalistes francophones moom la. boo ko respecté woon lu toll ni tal fa tal ay ni monsieur le journaliste bala sa yoon soxlaa doo daw da ngay toog indi sa ay preuve nga wane carrément ni defoo dara mais yow on te parle ci ab rapport bu benn corps de contrôle bu sérieux defal ñu tudd la wu tax man tudd ñu ma Abdou wu tax tudd ñu la wu tax tudd ñu Ami Diallo mais on est plus de 18 millions de sénégalais ñu tudd la nga daw say morom ñu tudd leen ñu toog ba ñu dugal leen ci kaso bi ñii ñu liberté provisoire ñii ñi ngi nekk en cours li nga xamante ni moo di seeni dossier waaw Abdou Khadre wax dëgg yàlla man pour man Madiambal sax waruñu koo jox importance di wax ay waxam. D'accord alors keneen koo xam ne aussi dañu ko daal di convoqué à la brigade de recherche